salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi nuy seetaan di ñuy déglu ci Darmanko FM dina seetaan ci Darmanko TV ñoo ngi nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm tey di ko sàkku ci yéen comme niñ ko baaxoo def rek jamono juñ toll rek gis loo xam ne si ne lu amal njariñ nit ñi la askan wi la dañ koy jéem a andi am def ci ay leeral comme télé askan bi la tudd lépp loo xam ne gis nañ ko rek moo xam ne si ni am na ñoo xam ne léeg-léeg ñu koy laaj wala léeg-léeg ñu am ci ay jafe-jafe dañ ciy jéem a andi ay leeral suñ kémtulaay kàttan pour wax leen ni ñu koy def ba yombal leen ko. tey nag ñu andi leen maanaam ni ngay xoolee nationalité sa nationalité bi nga déposé woon ni nga koy xoolee ba xam pratique bi fu mu toll ndax mi ngi dox wala doxul ndax daa am lu ci manqué ndax dañ daa convoqué wala convoqué woon la wala fu mu toll loolu lépp rek boo ci bëggee xam dara comme. Le 28 janvier 2021 bi passé danoo def ministre de l'Intérieur dafa def benn site boo xam ne si loolu lay jariñ pour boo fa bëggee xam rek nga dugg ci nga xool sa pratique fu mu toll ndax mi ngi dox wala doxul wala am na lu ci manqué wala déet kon foofu lañ leen indil tey ñu ànd dugg ci machine bi xool comme ni ñu ko waxee rek ñuy jàpp ne site boobu it mënoo ci dugg chaque jour li commencé lundi ba vendredi nga ci mën a dugg. lundi ba vendredi li commencé 9h ba 20h nga ci mën a dugg waaye yeneen jours yi kon doo ci mën a dugg kon ñuy fàttali ñëpp rek ne képp koo xam ne mi ngi seetaan vidéo bi te yàlla def ne abonné gul mu abonné su fekkee ne abonné nga ba pare it ngay partager vidéo yi ngir mën a jàpp ci liggéey bi kon it foofu la ñuy ñëw kon ñu dem ci machine bi ànd ak yéen jéem leen a leeral comme ni ñu ko waxee it maanaam machine bi it ak téléphone bi ñoo yem. maanaam loo ci am rek comme buñ la expliqué fi ngay jaar rek foofu ngay jaar moom it pour mën a xool sa pratique fi mu toll rek pour mën a dugg ci site boobu kon ñu dem ci machine bi. kon mbokk yi bi ñëwee ci machine bi dañuy daal def directement rek dem ci Google soo demee Google nag pour mën a dugg ci site bi dañ leen di bàyyi lien bi ci suufu vidéo bi nga xam ne boo ko bësee rek da ngay dem directement ci site bi lien bi boo ko bësee fii la lay andi directement ci site bi. ñu fàttali nag ne site bi le 28 janvier 2021 la ko ministre de l'Intérieur defar pour ñi nga xam ne si maanaam bëgg nañoo xool seeni nationalité fu mu toll maanaam seeni pratique yi fu mu toll ak yooyu moo tax ñu defar site bi waaye site bi nag ñu leen di fàttali ne site bi maanaam pour dugg ci du maanaam chaque jour nga mën cee dugg wala heure bu la neex nga dugg ci lundi nga ci mën a li commencé lundi ba vendredi nga ciy dugg. maanaam lundi ba vendredi li commencé 9h ci suba ba 8h ci ngoon 20h ci ngoon nga ci mën a dugg waaye yeneen jours yi doo ci mën a dugg kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. site bi boo ñëwee pour nga dugg ci ñaari possibilité nga am maanaam da ngay am codice speed codice speed it maanaam defoon nañ ci vidéo pour maanaam lu muy jariñ ak lan la ak ku ko bëgg a def noo koy defee maanaam bu fekkee seetaanoo vidéo boobu. am na lien bu nekk sous vidéo bi moom it danañ ko fi bàyyi pour nga mën a koo seetaan pour mën a xam lu muy jëriñ ak nooy def ba am ko soo ñëwee fii nag bu fekkee am nga code speed bi fii ngay jaar waaye bu fekkee amoo code speed bi nag da ngay enregistré wu wala bu fekkee ne da ngaa enregistré wu woon te enregistré wu ak code speed bi ba tey fii ngay jaar bu boobaa da ngay cliquer fii su fekkee da nga enregistré woon avant speed bi di am da ngay ñëw fii nga def sa email def sa mot de passe dugg. su fekkee ne nga enregistré woo woon avant léegi nag da ngay ñëw fii kon enregistré wu def registratif bi boo ko defee après dana lay sa tour sa date de naissance ak yooyu comme exemple boo ko bësee nii gis nga da ngay sa tour ak sa sant ak yooyu ngay remplir fii ba pare après boo pare après nga daal di dugg su fekkee ne amoo boobu ba tey comme ni ñu ko waxee rek bu fekkee ne ba tey enregistré woon na da nga enregistré woon ba pare sa mot de passe moo la réer da nga koo fàtte. bu boobaa da ngay ñëw fii rek def sa adresse email yi ci kaw daal def mot de passe daal def reset mot de passe da lay joxaat beneen mot de passe bu bees comme ñetti façon yooyu nga ci mën a dugg waaw comme ñun nag dañoo duggee ak code speed bi la ñuy duggee ñun fii li ñuy jaar gis nga boo defee intérêt kon speed soo ñëwee fii gis nga leen doon wax ci speed bi pour ñu fàttali leen ne képp koo xam ne amul woon speed di nga dem wuti ko ndax moom mooy codice bi nga xam ne si bépp service online rek bu nekk ci Italie maanaam codice bi da ciy mën a dugg soo ñëwee da nga ciy mën a dugg ak codice bi kon ñu def intérêt kon speed
soo defee interconnexion speed nag ni leen ko expliqué woon ci vidéo bi xam ngeen ne société yi defar speed dafa xaw a bari parce que lu ci mel ne Aruba da koy defar M4CRT da koy defar NTS ak ñeneen ñëpp dañ koy defar waaye ñun biñ ci gën a xam nga xam ne si moo gën a siiw ci Italie te gën a yomb te it gën a kii mooy poste italien poste bopp soo demee poste maanaam da ngay comme li ñu ko waxee rek da ngay yóbbu sa codice fiscal ak sa ab document ak adresse email ak yooyu nga yóbbu boo demee ñu ubbi la ko su fekkee ne su la neexee it mën nga ko commencé ubbi sa kër ba nga xam ne boo demee ca poste ba leen koy confirmer rek après mu commencé dox. kon ñu dugg ak speed bi soo ñëwee fii gis nga da lay laaj comme man duggoon naa ci benn yoon moo tax mu enregistré maanaam sama adresse email ak sama mot de passe bu speed bi waaye bu fekkee ne yow mosoo ci dugg boo ñëwee fii dara du ci am après nga def sa adresse email bu speed bi ak mot de passe bi daal def interconnect speed bi soo defee interconnect speed da lay indi fii fi mu toll nii fii poste la da lay wane ne ndax yow yaa def demande pour dugg ci maanaam site bi muy ministre de l'interne après bu fekkee ne kii nga ne après nga bës bi soo bës bi da ngay dugg directement soo duggee nag léegi soo duggee fii site bi nag site baa ngi nii soo duggee fii pour nga seet sa cittadinanza wala nationalité fii ngay ñëw cliquer fii soo ñëwee fii ci kaw ci digg bi ci pratique bi nga daal di koy bës soo bësee fii soo ñëwee fii ba tey ci associé pratique ngay ñëwaat daal di bës fii nii associé bi boo ko bësee gis nga da lay daal di indi ci biir fii nag boo ñëwee maanaam da ngay def sa sant ak sa tur ak sa date de naissance ak sa adresse email bi nga defoon bi ngay def nationalité bi ngay déposé nationalité adresse email boobu après nga def sa numéro pratique bi dana leen ko wan mooy su fekkee di déposé nga ba pare maanaam kayit bi ñu lay jox soo xoolee da nga fa gis numéro pratique bi après moom ngay def fii daal def associé bi daal dem soo bësee associé bi rek bu fekkee yëm la laaj lépp normal la day daal di dugg directement ci site bi génne la si maanaam sa pratique fu mu toll lu ci nekk lu ci manqué yooyu yëpp yi ñu ci bëgg a xam yëpp da nga ko ci xam kon loolu lañ leen andiloon tey ci xam sa nationalité fu mu toll fii ngay jaar ci site bi ngay jaar nga xam ne site bu bees la waaye site boo xam ne bu noppale la nga xam ne chaque jour bu la neexee rek mën nga ciy dugg daal di xam maanaam fu sa kii toll fu sa pratique toll ñu lay wax nag ne boo paree maanaam boo xoolee li ngay xool ba pare toujours maanaam da ngay ñëw fii ci kaw fi ñu bind ay chi maanaam génn ndax boo ci bàyyee rek maanaam da ciy continuer te loolu gënu ci maanaam da ngay génnaat ni ay chi boo defee ay chi rek gis nga day génnaat après boobu soo ñëwaatee boo bëggaatee dugg da ngay jaar fi nga jaaroon pour dugg kon loolu mooy liñ leen andiloon tey di fàttali yow miy seetaan vidéo bi bu fekkee abonné woon su fekkee abonné goo nga abonné su fekkee abonné nga ba pare it ngay tasaari vidéo bi ngir ñeneen ñi des man cee jot ngir nga mën a jàpp ci liggéey bi kon ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jox rendez-vous xam naa incha allah ci jamono yi ñëw ci beneen vidéo wasalaamaaleykum wa rahmatullah